mbokk yi ba tey mi ngi noonu di ànd ak Naby TV fii si xadratul jumaa bi nga xamante ni mooy am si stade Amadou Barry bi nekk fukkeelu yoon ñu koy taxawal ñu ànd si ak oustaz Mouhamed Kama mu war ñoo waxtaanal si xadara bi gisinam si xadara bi waaye nag si discours bi nga xamante ni xalifa bi porté na ko ak it taxawaay bi nga xamante ni war nañ koo gën a am si xadratul jumaa bi oustaz ñu ngi lay nuyu bu baax. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ziyaara mbokk taalibe bu taseeg ay mbokkam di ñaan yàlla subhanahu wa taala yitte yi nga xam ne def nañ ko te mooy xadara bi ñu taxawal yàlla na ko yàlla nangu def ko ci liggéey yi gën a kawe yi ñu liggéeyal tariqa bi yàlla na ko Cheikh na Ahmed Tidiane gërëm radiyallahu taala anhu xadara nag day loo xam ne laazim la ci lawazimu tariqa bi comme ni nit di wirde di wazifa noonu lay xadara waaye xadara nag dafa am spécialité bu rëy bu si nekk bokk na ci mooy gàttaayu waxtu wi nga xam ne bu dee wérd mën nga wérd temps bu gudd boo xam ne heure bu la ci neex mën nga cee wérd waaye bu dee wasifa yi itam naka noonu mën nga wérd wasifa ci suba gi wala nga wasifa ci ngoon xadara nag day mbir moo xam ne ci waxtu gàtt lay am waaye rëyaay gi toll foo xam ne bu la rawee raw na la lépp looy fay rek rëyaay gi des na waaye bu fekkee ne bu la rawee raw na la kooku yiw wu rëy moo fa nekk wu ñuy xëccoo loolu moo am ci laylatul qadr benn bis lay doon benn heure lay doon benn waxtu lay doon wala yu mel noonu xadaratu jumaa nag Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala da koo canaliser ci benn waxtu woo xam ne borom xam-xam yi ñoo dëppoo ne waxtu woowu lu fa waay ñaan mu nangu Cheikh Ahmed Tidiane ne bu leen fa ñaan nag na ngeen fa sikkar ka nga xam ne moom lees di ñaan te mooy yàlla subhanahu wa taala ngeen koy bàkk yéen te bàyyi ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daf ne woon képp koo xam ne danga ma julli ci man danga koo remplacer fi nga waroon a ñaan yàlla julli yooyu ngay julli ci man dafay mooy ëpp doole boo doon ñaan sa borom naka noonu itam xadara bi haylale yi nga xam ne moo lañu yëkkati moo ëppoon doole suñu taxawoon di ñaan mën nañ cee am loo xam ne kenn mënu koo am ci taxaw di ñaan ci waxtu woowu nga xam ne moom la yàlla gërëm subhanahu wa taala. kon oustaz mu mel ni ki toog si malaanu xadara bi rek fajub aajolo balaa ngay ñaan yàlla benn soxla. waaw ci lu wér a wér toog si mbalaanu xadara di zikkar di ci waxtu woo xam dañ faa war a ñaan yàlla nga au lieu nga ñaan yàlla nga bàkk ko moom bàyyi ñaan nga da lay wuutal lu ëpp doole boo doon ñaan sax sa xalaat du fa egg loolu nag moo am ci xadara moo tax mu rëy beneen bi itam taxawal ko ci jëmm gii ñu ko taxawal lii amul woon ci jamono Cheikh Ahmed Tidiane waaye jëf ju rafet la boo xam ne bégloo na Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ndax xadara dafa nekk sha'ira min sha'air tariqa maanaam ni ngay gisee julli mu nekk luy mandargaal ak njullit ni ngay gisee lu nekk mu am lu koy mandargaal xadaratu juma noonu lay mandargaalee tariqa tijaan ñu taxawal ko nag symboliser ko ci taxawaay bii nag day mbir moo xam ne lu rëy a rëy la kii moo ëpp doole jihaad buñ mos a jihaad ci tariqa bi taxawaay bii nag moo ko ëpp doole ndax lii la muy wone ak la muy dooleel ci tariqa bi ak la muy tekki dafay mbir moo xam ne wax mënu ko def wirdi yu bëri mënu ko def ay ñaan mënu ko def taxawaay bii rek moo ko man kon yàlla yàlla fay ñi nga xam ne ñoo ci taxaw yàlla dooleel leen ñu suñ fataax ñu suñ maxtaar ak waa abnaa tariqa bi yëpp nga xam ne ñun benn membre lañ ci seen i membre ñun Faas lañ jógee bëri démb lañ fa jógee ngir fekk si lii ci Cheikh Ahmed Tidiane lañ jógee radiyallahu taala anhu yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp yàlla na yàlla gërëm sunu surafaaw yii nga xam ne ñoom ñoo teewal jëmmi Cheikh Ahmed Tidiane ci sunu jotaay bi ñun dafa mel ne dëgg-dëgg Cheikh Ahmed Tidiane lañ doon wasifaal moom lañ àndaloon ci xadara bi moom lañ àndaloon ci xëylale yëpp ndax dogit la ci Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu loolu nag lu rëy la du ndaw xalifab Cheikh Ahmed Tidiane ñëw fii bokk ak ñun mbir mi bokk fekk sunu sëriñ su baax si yàlla na yàlla yàgg a taxawu yàlla nañ yàgg a taxawu xadara bi ndax lu bëree bëri mën na koo liggéey ci tariqa bi loo xam ne jihaad mënu ko loo xam ne itam ay waaraate mënu ko jëmmal gii rek ñu koy jëmmal moom moo ko man yàlla na yàgg yàlla na sax yàlla nañ gën a yokk jëm ca kanam tey gis nañ ne jamono ju nekk day gën a yokk mébét ma sëñ Abdou amoon ci mbir mi ak fam visé woon ne fa lay egg yàlla na weesu foofu ci darajey mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sanc darajey Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu sunu sëriñ
oustaz looy dénk ndaw ñi surtout sama classe gi nga xam ne amaana xadara bi su amee si stade bi rek la ñuy gën a farataal xadara bi waaye malaanu wasifa yi si jàkka yi duñ ko fekkee fajar gi malaanu wasifa yi si jàkka ji ginnaaw timis gi duñ ko fekkee xadaratul jumaa yi am si jàkka yi nekk seen gox bariwul luñ siy dem looy dénk jeunes yooyu. waaw jeunes yi li ma leen dénk mooy li may dénk sama bopp di ko dénk ñëpp ñi jokk ci tariqa bi tariqam ndaw la maanaam tariqa bi tariqatu shabab lañ koy wax maanaam boo xoolee borom xam-xam yi nga xam ne ñoo bokk ci tariqa bi yëpp nga xool seeni at bi ñuy jokk ci tariqa bi bañ cee am cër ay ndaw la ñu woon ku nekk xoolal nga jël Cheikh Hadji Malick jël El Hadji Abdou jël Sëñ Babacar jël ñëpp boo jëlee mag ñooñ ñëpp ba ñuy am dara booba nekkuñu woon ay mag biñ magee nag la leen nit ñi xam waaye ba ñuy bokk ci mbir yi di ci sóobu booba ay ndaw lañu woon kon tariqa bi tariqam ndaw la boo ibbee téere boo jël ci téere tariqa bi nga jël nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy tarjamaal te ñi ay ponkal ñu siiw nga xool kañ lañ jokk ci Cheikh Ahmed Tidiane kañ la leen Cheikh gërëm da ngay gis ne loolu lépp ci seen jeunesse la amee kon tariqa bi tariqa ndaw la ndaw moom dafa war a jàpp ne mbir mi mbiru boppam la moom xadara yaag wasifa yaag yëpp mu gën caa saf mu gën caa bokk te xam ne mbir mi bokkul ci tariqa yi nga xam ne wax a koy dundal tariqa bi du tariqa mbooloo mi ñu ànd déedéet yow. du tariqa folklore wala dàgg sante wala. waaw du tariqa boo xam ne da ngay wax pour tariqa bi gën a siiw tariqa bi siiw bi jëriñu la dara yow taalibe bi yow li lay jëriñ mooy sa def sa jëf loolu moo la ci boole waaye mbubb boolewu la ci sant boolewu la ci kër boolewu la ci jikko boolewu la ci li la ci boole mooy ngay def li ñuy sant moo tax ñuy wax ne walaysa xusnu subhatin yu'tabaru bal ittibaau ma shuyuuxu axbaru loolu mooy mbir mi kon a shuyuuxu liñ xabaar nag waaw loolu nag dañ ne walaysa xusnu subhatin yu'tabaru kurus gu rafet du moom la ñuy considéré ne nit ki aw tijaan la wala yére bu rafet wala mbaxane wala yu mel noonu yi nga xam ne nit ñi ci la ñuy xàmmee ku bokk ci kii fii nag ku ci bokk ca mooy Cheikh Ahmed Tidiane ku ci bokk mooy ittibaahu mashuyuuxu axbaru loolu moo la ciy dugal mooy li sëriñ si santaane te liñ santaane mooy li Cheikh santaane Cheikh Ahmed Tidiane lim santaane nag mooy wadifa yi xadara yi wirdi yi laazim yi na ngeen ci sax loola nag boo ca saxee yaay tijaan boo ci saxul nag ak koo mën a doon noo mën a sant itam ci bitti nga nekkoo ci tariqa bi yàlla nañ ci yàlla boole tabarakallahu amiin jërëjëf oustaz ñi yàlla na la yàlla fay yiw yàlla gën ñoo def njaboot Cheikhuna Tidiane Chérif bi jaahi nabil Mustafa jërë ngeen jëf